ak saaku suukar. seen Cheikh Diagne animation ba nag mu ngi nekk Mbayang Loum ak Ousmane Ngom foofu ca Sikatru ci veille koor bi nepp le 9 lay jeex waaw ba léegi le 10 nag bari production ñëw fii ci arène Adrien Senghor mooy dimanche bii di ñëw tegal na bëri 2 millions 500 fii ci terrain gaal gi 2 millions 500 la bari production tegal bëri décoré nag ki nga xam ne mooy Boubou Diop ak Malick comme arbitre animation Palo Mbayang Loum mu doon nag dimanche bi di ñëw Malick ñëwal ci annonce bu mag bi. Voilà, merci au Fogolé, merci Mbayang, merci Momo. Jax Production, Orehoyahina amateur mais que terrain galgi. Agoda koy le 6 juillet, enfin le 7 juillet. Jax Kate Gamen drapeau Ousmane Sonko 11 millions. 11 millions. Ousmane Sonko. Jax Production 11 millions terrain galgi. Ñaan di garef ka koy ñaari jour lay doon. Samedi bi tànk yi ak poids léger, poids lourd bi dimanche le 7 11 millions drapeau président Ousmane Sonko. Merci beaucoup. Jërëjëf Malick, merci beaucoup. Mbayang Adja kon ñu remercier ak Jax Production 11 millions la teg le 6 ak le 7 juillet drapeau Ousmane Sonko Cheikh Diagne nga seeloon koy guitare jël nga tànk ba dalay tëj waaw dalay tëj dangay toog maa la ko wax nga seet toog loo na la